naa ñëpp fi laay tàmbali génn ci sunu revue de presse tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax li xew ci réew askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne wattu leen picc mu jóg pàll puy de sàmba sugur gay yi mu jóg ni dama leen di tàkk rek ngeen daal di ko gëm ndaw si ci jëmi boppam gëmoon ni waa ji dina ko takka tax tey jii li ko daal di ko daal ubbil yéene kaay l'observateur yëgle kaay ne ma ndaw si de jàmbaar la woon lool doon gérer li nga xamante ni moo di ab tontine gérantum tontine bi la day mujj na moom waaja def ko tontim buub la mu yor ma ne wacci kook dara laa la wax buub ko vidé ko ba mu jeex tàkk kees ga laa la wax dara desu fa ba pare nag daal di daw dem ca Dubaay wàcc fi ndaw seeki coonaam ak i problème ak i xasab waay moytu leen ku ngeen gis dugg ci moom séeréer ba da woyen na ko bàyyi leen ku ngeen gis di dugg ci moom waa ji jëm ci jëmi boppam bëgg na dugg ci garde gone gu jigéen gee tax mu ne ab takk der la way réew mi quotidien yëg la kaay ne ma waa ji ci jëmi boppam bëgg na tëddee ndaw see tax mu ne ab takk der la waay ab police la te du ko waa léegi danga may seetal lii rek fii de la réew mi toll tey cun fu nu jëm ak lii ter naa dafiy tegtal mbaaki jàmmoo ngir wax ci lañu soxlay tegtal moo di feebar bu yéeme bi te doy waar nekk ca fa nga xamante ni moo di ca Tamba fi mu toll nii tembe kay fièvre ba moom dafa mel ni tulleeg màlle riir mi ni mbàccum gerte koo gis rek muy lewetali kanam kaay yi malade ya bari na de Le Quotidien yi li kaay ni ma xanaa lool 41 cas la ñu am ma ni ko mbaa kenn faatu ca mu ni ma axa kay am na kenn ko ca jot a faatu kon nag wattu leen fagaroo gën fagu waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar Thiès info yëgle kaay ni ma ñàkk nañ ku diis ci ñoom waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ñàkk nañu ko foor laa la wax ci ñoom ñàkk nañu koo xamante ni kilifa dëgg la ñàkk nañu ka nga xam ne moo di bàyyi ndonga yaak jirim ya ñàkk nañu Serigne Saliou Touré waayu Serigne Saliou Dia ñàkk nañu koo xamante ni day yëgle kaay gi ne ñëpp ko soxla ci réew mi Serigne Saliou Touré mission ba mat na ay waay làq na jëmm ja ci saayir moom Serigne Saliou Touré de li ko gunge ci mbooloo yëgle kaay gi ne kenn xamul nu mu toll bari la def lool moom kay mbooloo moom limba foo ko natt weesu na ko laa wax Sénégal a ngay jooy rawatina Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar seen góor ga dem na ñii bëggoon a dem ca Barça mbaa Barsaq libération yëgle kaay ne ma heureusement plus de peur que de mal ma ne ngoyes nañu leen dañ leen a jàpp ni leen waaye du ngeen dem de nañu jawali ca Saint-Louis foofa la mbir ma xewe laa la wax départ boo xamante ni laa la wax daa avorté convoyeur ba di am géy moom ci jëmmi boppam jàpp nañ ko bañ a ngoy ña nga xamante ni ñoo nar a yëg ca gaal ga dem ca Barça mbaa Barsaq ga yëgle kaay gii di libération mooy wax de déglu ma wax la ku ci nekk ci ñoom laa wax jot ngaa verser lu tolloog 300 mbaa 400 mille xoolal ma lii rek te France daal di xëddeen demoo leen ni lee te nag kaay ma wax la loo xamul woon gis nga waa Italie lekk dëkk yi nga xamante ni moom la ñuy dem population ba laa la wax dañoo sonn ñoom kay ci defi vidéo leen dëkk naan ay waay sonn nañ ci migration bi lee ndax daanaka laa la wax amuñu fu leen def dëkk boo fa dem dafa nekk ci ay africain te mënuñoo dugg ca biir dëkk ba kenn xamul nu mu toll ñu téye leen ci frontière yi laa la wax ay junni doomu aadama libération yi léegi ne ma waa lii li ko jar nag ab maison de service moom nga jëlub cocktail molotov ni ko fa puy sànni takk derrière daal di wàcc laa wax yëglekaay gi ne ma xawoon naa métti de tàngoon na kay dañoo ciblé rek ab maison génn kër gu nekk ci wetu centre de formation artisanale ba juróomi nit laa la wax de même famille lan fa foto nga noo yóbbu libération foo ma yóbbu mu ni ma nañ dem ca waa kër Ousmane Sonko avocat ya def nañuy requête ñoom nag li ñu bëgg moo di ñu libéré ko ak itam mu bokk ci li nga xamante ni moo di élection yi présidentielle yi nu jëm itam te élection yi présidentielle yi de gars yi commencé na noo raj loo ku ne yaa ngay dóor sa bopp fu ne ngir amu nit waaw ngir fexe nit ñi gis la xam la yëglekaay bi di libération ni ma Malick Gakou de tournée politique am ba am nay jafeñ-jafeñ léegi ko yëglekaay ni ma xam nga Abdoulaye Sylla moom ci jëmi boppam léegi mu génn ci kër gi taxaw nag ci biti wax ak réew mi askanu sunu gaal yëglekaay gi naa ma communauté pël ci jëmi boppam ña ngi koy soutien moom président Abdoulaye Sylla Walf Fadjri quotidien yëglekaay ni ma may ma ñëw yow doo wax ci ñàkkum enseignant mi am ci réew mi askanu sunu gaal gi xanaa xamoo loolu lu mat ñaari téeméer la ñu nemmeeku ca Matam ak ca Sédhiou yoo xamante ni dem nañ te remplacé wuñ leen waaw yooyu jàngalekat ana ku leen di wuutu fi toll ni kay réew mi yëglekaay gi ne daa paani jàngalekat source a yëglekaay ne ma lu am ba des daal moo di Abdoulaye Sylla moom mobilisation ba fatt na tara ci leneen la ñu war a wax moo di dem ak Abdoulaye Daouda Diallo ci ki nga xamante ni moo di Amadou Ba waaw fekk na ko de waaye yëglekaay gi ne akolaatu ko mu yéen joxe bopp roccu làmmeñ lii loolu moom nga may junj di waxuma la ko de Sud Quotidien yëglekaay ne ma lu ci am ba des daal guerre bi ñuy fësal moom fi mu toll ni tembe Abdoulaye Daouda Diallo teg na ay armam ci suuf laa la wax ba pare ànd ak njiitum réew mi Amadou Ba nga koy sant ak gërëm de naa ko merci Abdoulaye waaye ñu gagnerons ensemble libération yëglekaay ne ma Abdoulaye Daouda Diallo ne bokkatul retiré na candidature am ànd naak Amadou Ba Tunis yëglekaay ne ma du tee ma wax li ma nemmeeku de xam nga lan laa gis ma ne ko lu ma mu ni ma manque de sincérité ak d'élégance ci li nga xamante ne moo di discours Abdoulaye Daouda Diallo bi Le Soleil jant yëglekaay ni ma lu ci am ba des daal Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo moom mu ngi ci seen jàmm fi mu toll nekk ñi niy déglu xool fu ñuy mujjee ñoom di xool fu wànnente du mujjee ki gëtëm moo di Aly Ngouille Ndiaye Mohamed Boun Abdallah Dionne Sago Sass ak Mame Boye Diao pour l'instant ñoom la ñuy déglu de Thiès Info yëglekaay ni ma déglu nañ Mamadou Lamine Massaly ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar moom day nee nangu na adhéré na ànd na ak Amadou Ba lépp lu njiitum réew mi bëgg moom loolu la bëgg ca Thiès kaay ba nëgë ne am nañu waxagul de waaye Mamadou Lamine Massaly moom fësal
na ak àndam ak njiitum réew président Macky Sall. Adama Diallo ma nga xamante ni moo gañ département gañ commune ci élection yi nu génn moom ne nangu na choix bi directeur Petrosen Holding SA ne li njiitum réew mi bëgg rek laa bëgg la sigle kay ni ma waa Yewwi Askan Wi dee nga taxaw ñoom la ñuy naqarlu moo di bloqué gi ñu bloqué cortège Malick Gakou bi réew mi quotidien yëgle kay ni ma Abdoulaye Daouda Diallo un soutien oblige bés bi le jour yëgle kay ni ma ca discours am daal daa zappé Amadou Ba waaw lii lu mu nanu daw ca wéq jiital ga ñu seeti ki nga xamante ne moo di suñu ñaancoo bi Sadio Mané juróom benn bal la dugal laa la wax ci juróom benn match yi nga xamante ni moom la def ca Al Nassr te dëgg-dëgg Sadio Mané ngay wone boppam di wone ni mooy ñaancoo bi de maa la wax lii ñu daw ca jàggi ruur ga sunu lamb yëgle kaay ni ma lu xam nga Tyson époque am fan la commencé ma ne ko 1995 mu ni ma fu mu yam ma ne ko 2015 xam nga nees lañ ko dippee woon mbëru askan wi ñépp a ko bëggoon moom Mohamed Ndao Tyson waaye nag nañ dem seeti Modou Lo Ama Baldé face to face ca Gambie yëgle kaay gi ni ma Banjul kay chauffé na ba 180 degré Modou Lo daa quitté Ama Baldé mer combat royal ma ne ko kanakan mu ni ma Tapha Tine ëma te dëgg-dëgg daal les échos de Banjul la ngay yëngu sëy laatin bu baaxee bësal clavier ñu dem ba suba ak jàmm si mu leexu leen ci kaf ak Fall Damel gi yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàngeen jëf jërë ngeen jëf jàngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi kontaane nañ leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye kontaane leen encore une fois béggeeti leen encore waaw béggee gu amul app sunu bég ba béggaay goo ci yéen voilà di bég ci képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel di leen jox seen wàcc waay yéen ñëpp nag di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun sunu doole yéen la café gi 78 ngeen di def 453 48 86 am nañ ci lu doy macha allah ci Ceeskaay benn dëkk ñaari gaar fépp fu waay nekk rek boo ci teewoo rek da nga ñuy woo ñu daal lay livré mu ngi noonu mbokk yi ñu béggee bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu di béggee waa Pirum Ndéri waa Gossas waa Saint-Louis Matam ba ci Kicoor Abdou Salam Sarr Serigne Abdou Salam Sarr Serigne bi maa ngi lay béggee di la jox sa wàccuwaay di béggee mbooloom njaboot gi yëpp maa ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen kontaane waaw di kontaan ci Maguette Cissé borom bës bi madame Touré waaw kenn du moom ci réew mi madame Ardo Ananga yow itam kenn du yow ci réew mi bëgg naa ñëpp bëgg képp koo xamante ne rek yaa ngi ni jox wàccuwaayam dama Ardo di nuyu nag bu baax a baax ñi commenté maa ko diggee maa ne di leen commenté ku commenté ma tuddi sow tur maa la wax lii waaye maa ngi bëggee madame Saré di bëggee toute la famille Saré waaw Mor El Hadji Mor Saré ku baax ñu tudde ko am mbedd déggal am cité magum mbedd am cité leen ko tudde akub arekaar lam fa def naka am solo ca koñ ba jumaa jooni booy di dimbali néew ci doole yi waay Sare mi ndaanaan la Sare maaba ndaanaan la ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax démb ñoo yendu macha allah mi Diouf ñu jaajëfal la bu baax a baax bégee Soda Mbodj également Paplo ñu ngi koy bégee bu baax a baax Ngom Teranga ca commentaire ji bi ba tey ma nga fa Papa Diop sama xarit Cheikh Oumar Diop également di bégee Mohamed Lo sama xarit maa ngi koy bégee bu baax a baax nee na ma yow laay topp Mamadou Diouf itam Cheikh Wade itam maa ngi koy nuyu di nuyu bu baax a baax Astou Dramé sama yaay ju baax la Babacar Diouf itam maa ngi koy bégee Mané sama xarit la Habib Faye maa ngi koy bégee bu baax a baax El Hadji Kane yaral maa ngi koy bégee bu baax a baax di ko jox wàcc waayam jërëjëf Fall ma ne ko merci beaucoup Fatoumata Bintou Diallo également mu ne ma bon week-end waaw maa ngi lay wax ni la nag début de semaine bu neex rek Poulo maa ngi lay bégee bu baax a baax maam Khadim itam maa ngi koy bégee di bégee Dame Kunto bu baax a baax di bégee Keba Dia di bégee Abdoulaye Diop sama xarit la Laat Gueye itam maa ngi koy bégee bu baax a baax Mbaye Modou Yadd Babacar Khoule maa ngi koy nuyu bu baax a baax Lamine Ndiaye sama xarit la Mbaye Diouf Sarr sama nit la man ak moom depuis Njaareem ba Gossas yàgg nañu man ak moom ba Thiès maa ngi lay bégee Mbaye Diouf Sarr di bégee Mor Seck di bégee Mor Seck bu baax a baax di bégee Jaxumpa Ngañ sama xarit la maa ngi koy bégee bu baax a baax waaw Maguette waaw amul benn problème maa bég ci yow waaw Italie kay moom macha allah kontaan naa ci yow maa ngi lay bigee bu baax a baax maa ne ñu ngi sama xarit la Mamadou Lamine Seck itam maa ngi koy bigee di bigee ko képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu seen mbokk seen xarit Fall Damel di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal jàmm rek a jara ñaan jàmm ci leen lépp a xaaj mbokk yi xarit dëkkandoo yi yàlla na yàlla defal tawféex ak taysir teg ñu ci yoonu njub teg ñu ci yoon wa gën suñu Aliou Sène sama xarit ana waa kër soxna Saybata maa ngi leen di bigee di leen jox seen wàcc waaye jër ngeen jëf